Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp sur xam-xamle macha allah seen émission bopp bi nga xam ne saa su ne ni muy demee ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe seen mbokk taali bi Cuun Bëgg Bamba saa su ne mu ciy ànd ak sunu kilifa wu bopp gi macha allah di borom xam-xam bu kenn dootul werante macha allah ku bëggal réew mi jàmm ku bëggal réew mi njariñ ku bëgg Sénégal naataange macha allah mi ngi nii muy Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes Serigne bi maa ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyoon technique seetaan. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla na yàlla dolli sutura amiin yaa rabbal aalamiin yàlla dolli leen sàmm dolli leen aar tafa tabarakallahu yokku seen i xéwal ak i teraanga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Cuun ñoo ngi lay nuyu di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi comme xam-xam yàlla mi may dégg ak topp yàlla nañ ci yàlla defal dégg ak topp ak barke ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaajëfalaat baax a baax moom sëriñ bi macha allah ci yéene gi mu am ci réew mi ci yéene gi mu am ci jullit yi nga xam ne saa su ne li muy wax mooy ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jariñu rek ak ñor macha allah sëriñ ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne macha allah mooy les 99 noos d'Allah te nga bind ko macha allah tey ñu ñëw ci ni nga ko bindee ak yi ci ñëw muy macha allah tur yi nga xam ni indi nga ko ci muy tur suñu borom yi tey ban tur nga nu indil fa tabarakallahu tey dañuy topp ni mu wàccee rek ñoo ngi ci aljabaaru aljabaaru tur la ci tur yàlla yi xanaa di fàttali rek ndax fa tabarakallahu fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali leen ndax fàttali dana jëriñ ku gëm cuun li ñuy fàttali mooy li yàlla wax rek muy walillahi asmaul husna fad'u biha man yàlla man maa am tur yu tedd tur yu rafet ñaan leen ma ci tur yooyu noonu te yàlla moo digle ñu ñaan ko kon bu nee nañ ko ñaanee nii rek ku ko ci def yàlla mën na faj say aajo cuun fa tabarakallahu aljabaaru ci lañ toll mu bokk ci turu yàlla yi aljabaaru li muy firi mooy ku ñàkk yàlla la jox ku ñàkk yàllaa la xañ waaye ku am yàllaa la jox moo tax am di tagg keneen wallahi ñàkk xam la waaye ñàkk foog ni ñee la ko teg tamit ñàkk xam la cuun ku am yàllaa la jox waaye ku ñàkk fa tabaarakallaahu yàllaa la xañ cuun aljabaaru mooy yàlla mooy nootaa kon bi cuun yàlla moo lay may noot la ba ngay dépenser sa alal yàlla moo lay xañ noot la ba nga nangu xañ gi yàlla moo lay teg feebar noot la ba nga nangu feebar bi cuun ni dana ami milliard fa tabaarakallaahu feebar mënu ko jënd feebar mënta jug ci lal bi ay milliards mënu ko fay pour jug yàlla sirru bi mi koy nootee ba mu tëdd ci kaw lal boobu noonu aljabaaru la laa ilaaha illallah kon yàlla mooy nawtaakoon bi waaye cuun yàlla mooy jàng damm-damm yi mooy solution à tous yàlla la baraaloo bi ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam jala jalaaloo azza kamaaluhu kon cuun yàlla mooy jàng damm-damm yi moo tax fa tabaarakallah ku ami problème naan aw ma ku ma ko wax aw ma ku ma jàppale cuun demal ci yàlla moom mi nga xam ne mooy borom baraaloo bi cuun ku mënti doon baraloom am na fu mu yem dëgg la bu dee Macky Sall la Sénégal la mën dara bi ci réew am na lu mu fa mënul wallahi waaye yàlla fa tabaarakallahu mooy borom asamaan juróom ñaar
mooy borom suuf juróom-ñaar lillahi maa fi samawati maa fi l ardi asamaan juróom-ñaar la fa nekk yàllaa ko moom waaye suuf juróom-ñaar tamit la fa nekk fa tabaarakallaahu yàllaa ko moom kon ku am soxla tara la sa loxo yi ñaan yàlla yal na yàlla dolli sutura ci amiin yaa rabbal aalamiin yaa rabbal aljabaaru poids mystique am valeur numérique am chiffre am 206 la 206 cuun waaye aljabaaru nekkatu bu bari njëriñ cuun waxoon naa la ku am yàllaa ko jox waaye ku ñàkk yàllaa ko xañ cuun ngënneel bi may njëkk maye ci aljabaaru mooy ku nekk ci ñàkk bëgg yàlla génne la ci pour être riche sortir complètement dans la pauvreté aljabaaru moo ci mën dara aljabaaru mooy fa tabaarakallaahu da ngay wér de waxtu juróom bu nekk boo jullee ba pare def yaa jabaaru 206 cuun fa tabaarakallaahu lii ku ko def boo si gisul résultat insha allah rabbi jël sama numéro nga woo ma siru bu am doole la muy julli bu nekk nga def yaa jëbbaaru 206 ñaan yàlla génn la ci ñàkk insha allahu rabbi boo ñàkkoon bay yelwaan da nga bokk ci ñi ko mbay saraxe te cuun nag magasin yàlla ya la ca nekk cay xéwal lépp pour umar seydina muhammad sallallahu alayhi wa cuun sallam yàlla mooy razaaxu wallahi yàlla mooy fataaxu wallahi buur bu toll ni yàlla sant ñaan leen ne ma may leen adduuni astajib lakum kon cuun ñàkk ñaan yàlla la ak ñàkk ni ñuy xamee yàlla la waaye wërsëgu yàlla yi teraanga yàlla yi ku ci jonkaanu ci buntu yàlla ñaan ci yàlla yàlla may la waaye pour génn daal ci ñàkk aljabaaru la ñuy jonkoonoo ci buntu yàlla 206 waaye cuun ku damm waxoon naa la yàllaay jëng damm-damm yi moo xam damm-damm xol la moo xam damm-damm ruu la waaye moo xam damm-damm cër la mooy loxo bu damm tànk bu damm loo sa siru bii nii maa ngi wax naan ñi AVC nañ ma déglu cuun fa tabaarakallaahu ñi paralysé nañ ma déglu cuun borom cër yu bañ nañ ma déglu cuun fa tabaarakallaahu borom dënn yu metti nañ ma déglu ay rhumatisme ak yu ni borom tànk yu metteeg loxo yu metteeg yax yu metti yëpp nañ ma déglu ndigg luy ruux insha allahu rabbi laa ilaha illallah da ngay def allahu jabbaaru laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 313 fois di ko wedde allahu jabbaaru laa ilaha illa muhammadu rasulullah allahu jabbaaru laa ilaha illa muhammadu rasulullah allahu jabbaaru laa ilaha illa muhammadu sallallahu alayhi rasulullah wa sallam tëfli ko sa loxo raay fay metti bu dee ca digg ginnaaw la wala jote woo fa nga tëfli ko si sa loxo doom mu raay la fay metti waaye cuun ku mënul lii wutal ku la ko bindal moo gën a yomb ku la bindal allahu jabbaaru laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa ba sallam muy 313 fois cuun fa tabaarakallaahu nga jël ndox mi tàngal ko boole ko karité cuun di ko diw fay metti insha allahu rabbi yàlla mi nga xam ni moom rek moo mën a wéral dana ko wéral cuun a jabbaaru tur bu am doole la waaye cuun tamit naa la mayaat beneen njëriñu aljabaar mooy ku xëy rek léppam taxaw nga xam ni dafa xëy rek léppam dëgër nekkoon ci business muy dox waaw cuun loolu li ma ciy njëkk maye cuun xanaa xamoo ni teraanga yi yàlla nga koy séddale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax jullit lépp lu muy wut na ko njaar ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo defee jabaar par da nga koy addiyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la wax ni ñu koy defee cuun xanaa xamoo aadama fa tabaarakallaahu ba mu lekkee garab ga nga xam ne yàlla waxoon ne ko wala taqraba haasi sajara lekkal xéwal yi ci àdduna bi yëpp teraanga yi ci àdduna yëpp mi ngi noonu yi ci àjjana waaye loo bëgg jëfandikool waaye bu laal garab gi ba mu ko laalee ba meru yàlla ñëw ci moom yàlla nga ko baalee ci barki laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa ba sallam mu ne yàlla sax damaa bëgg nga baal ma ci barki Seydina Muhammad sallallahu yàlla da ngaa posé question ni ko mais Adama nan ngay laajtee ni ma baal la ci di tudd tur koo xam ne bindaguma ko mu ne ko ba ma nekkee keroog àjjana damaa xam ne du paak du fourchette du kuddu du ruy du mbeddi du tali dul ñoo ngi ci bind laa ilaha illallah muhammad rasulullah ma xam ni koo jël sa tur boole kaak turam ku la baal fa tabarakallahu ci darajee kooku nga baal ko wallahi cuun iblis mii noonu yàlla la fa tabarakallahu fu nit di teg tànkam tey iblis su jot na fa waaye bañal teraanga yi yàlla defal Seydina Muhammad gannaaw ba mu bañee su jotal aadama moo tax yàlla dégradé ko
ndax wala xadd karam naa bani aadama xanaa xama bu yàlla teree doomu aadama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon cuun teraanga yi ñoo ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad Cheikh Ahmadou Bamba lim am ci barke yonent bi la ko amee Xaadim Rasul c'est Seyda Haaji Malick lim am ci barke yonent bi la ko amee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fa tabarakallahu lim am ci barke yonent bi la cuun bihi zil mulki mulika maata mën a moom nga xam ni fa tabarakallahu Souleymane borom daraja ja cuun fa tabarakallahu nga xam ne moo waxoon rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yàlla may ma nguur goo xam dootoo ko may kenn sama ginnaaw lam am xéwale ma ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom fa lamaara ay naaw akbarna wa qata'na aydihunna muy yusufa borom taar ba fa tabarakallahu fa lamaara ay naaw akbarna wa qata'na aydihunna wa qulna xaasha lillahi ma aada al bashar inna hadha ila al malakul karim cuun yusufa dafa taar woon ba ay jigéen di ko xool di dund ci taar gi di bég ci taar bay dagg seen loxo te yëguñu fa tabaarakallaa ñoo ngi dagg seen loxo ndax jàkkaarloo ku taaru te Yusufa taar bu dee téeméer la rasulullah moo jël 99 yi ñu nag Yusufa benn bi rek lañ séddoo waaye Yusufa ñu ci ëpp la nag kon yàlla na yàlla doolu sutura ci barki rasulullah sallallahu alayhi wa sallam cuun ku léppam taxaw kenn mënul décanté sëriñ boutique buñ doon rang toog ba si ak kenn dematul rasulullah mooy solution sallallahu alayhi wa sallam da ngay jël fa tabaarakallaa yaa jabaaru jàng ko 206 fois defaat yaa jabaaru 206 fois boo jàngee yaa jabaaru 206 fois da ngay def salaatu alal nabi julli ci Seydina Muhammad 206 fois julli suba ngoon doy na ci juróom-ñaari fan bu dee commerce bu yàqu woon dana tàmbale waat di jébbi di meññ ci barke Seydina Muhammad bu doon boutique bu tàmbale woon dana tàmbale waat di jug ci barke yonent bi ndax leeru Seydina Muhammad xaajul ci dara kon yàlla na yàlla dooli sutura amiin yaa rabbal waaye cuun ku am soxla buta moo xam soxla ci nit la moo xam soxla visa la moo xam soxla wuti ji liggéey cuun da ngay def fatiha benn yoon fa tabarakallahu astaghfirullah 70 salatu ala nabi 12 nga def yaa jabaaru 824 cuun yaa jabaaru 824 mooy jabaaru limam 206 bu ñu multiplier par 4 ndax soxla moom penku lay mën a régler ko wala mu régler ko sow wala mu régler nord wala mu régler sud les 4.4 4.4 dino yi benn bu nekk rek fa tabaarakallaahu soxla moom boo ko amee boo génnee da nga jëm penku baa nga jëm sow dëgg la de mbaa nga jëm gànnaar mbaa nga jëm bët saalum kon fa tabaarakallaahu ñeenti yi rek bu mu ci mënti doon fu soxla ba mën a nekk ci ñeenti xibla yi inchaa allahu rabbi boo defee yaa jabbaaru 824 gannaaw ba nga defee fatiha benn yoon astaghfirullah 70 salaatu alal nabi 12 nga def yaa jabbaaru 824 boo paree ñaan sa aajo waaye nag tëjee ko fa tabarakallahu 21 salaatu alal nabi def ko addiye sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ndax sallam mbir yi mi ngi rek lay woo ci barke wallaahi bi wallaahi rasulullahi mooy solution bi waaye cuun yaa jabbaaru aka garaaw ci tële mi ngi ci biir kër yi néegi kaw lali xuloo yi laa ilaaha fa tabaarakallaahu yaa jabaaru moo ci mën dara cun képp koo xam ne sentir nga ni inchaa allahu rabbi am nga problème mu ndigg bu jugee daal du dëgër wala bu dëgëree fa tabaarakallaahu da ngay gaaw a yegg wala bu yeggee pour nga jugalaat problème la wala heure boo paree ci soxna si rek fa tabaarakallaahu yaram bi di métti moo xam lu la ko mën da jox ndax ndox mu sit dana joxe télé hémorroïde dana joxe télé diabète dana joxe télé prostate varicocèle opération fa tabaarakallaahu yëpp day joxe télé waaye lum ci mënti doon yàlla rek moo mën a saafara wallaahi cuunu heure boo reeree ba pare nga xam de su du tëdd da ngay def yaa jabbaaru yaa jabbaaru yaa jabbaaru fa tabaarakallaahu nga def ko limu inchaa allahu rabbi 313 fois cun bu neex a yàlla boo daan laal soxna si doo yëg dara boo laalee soxna si di nga yëg dara waaye boo ko mënul ci wérd nga xam ne da ngaa bëgg fa tabarakallah moom kàttan immédiat da nga jël yaa jabaaru 313 boole koog meewu gëléem soo ko bind bu dee bind bi nag da ngay wut ku la ko mën a bindalee lem baax na bu ko amul nga am ku la ko bindalee safran baax na waaye boo paree nga xooj ko wut meewu gëléem def ci bu dee su lu tëdd rek nga duggal ci tuuti naan inchaa allahu rabbi mu yaa jabaaru 313 buñ bind kon lii lañ leen indiloon ci ngeneelu yaa jabaaru di ñaan yàlla na yàlla dooli sutura yàlla sàmm te xeetali leen ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tad waxoon naa leen ko sëriñ Jibril moo baax ci kër yi
macha allah moo baax ci dund gi moo baax ci liggéey yi noonu laa leen ko waxee woon sëriñ kàddu gu ma jigi lan la di ñaan yàlla na yàlla dolli sutura dolli sàmm dolli aar te barkeel ci barke ummatu sayyidina sallallahu alayhi wa sallam yàlla xeetali ummatu sayyidina Muhammad yàlla wàccee ci yéen ay xéewal ak i teraanga aajo yëpp yàlla faj ko ci barke yonent bi wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu macha allah yaakaar naa nag li des ci aljabaar nag da ngeen koy fekk ci suñu téere bi nga xam ni sëriñ bi bind na ko def ci ngëneelu tur yàlla yi nga xam ni yëpp ñoo ci ne mooy les 99 noo dalla macha allah mën ngeen am téere bi nag da ngeen di woo sëriñ bi ci 77 677 77 08 ma bamtuwaat ko 77 677 77 08 émission xam-xam la ngeen daan doon caan ci bëgg Bamba mu daloon ci sëriñ Jibril Niang leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa